leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. fas yéene ñëw ak yéen ci ndénkaane borom Touba yi ñu ne ko baaxoo defee ak yéen bis bu kon ñu ngi ci garabu Touba xaajub ñaareel bi waxtaaneelu ñaari téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñaar. am na ko doon siyaare si Serigne Touba xaada lahullahu maxtaara lahu jóge boori Mbakol jëm Njaareem am ku ko yóbbante ab puso mu bëgg koo gàntal ngir tuutal ko mu ne ko dimbale ma yóbbaaleel ma sama puso bii ma di la xëyal ci sa tool bi ba ba ngay ñëw mu door a nangu bi mu egsee ci sëriñ bi jox ko hadiyaam fàtte loolee te mooy puso ba sëriñ bi ne ko desul dara mu ne ko déedéet sëriñ bi jekkeeti ba mu yàgg mu ne ko desul leneen xelam door a dem ca puso ba mu door koo jox sëriñ bi ne ko waaw kay dana ko aajowoo woon lool daal di ci def ak wëñ moom sëriñ bi am lu mu ci ñawal boppam ci mbubbam ne ko kookee mooy ki ko joxoon puso bi digal naa la boo demee toppal ci moom moo yor sa adduna ak sa alaxira moom mi mu daal di wax sëriñ bi ne ko jox ma li ma la joxoon xëy na hadiya ji mu ko joxoon sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu ne ko nga jublu ci lan mu ne ko xanaa yet ko waa ji nga ma booleel laa koy yeti wér na. yàlla na nu yàlla fayal sëriñ bi ngeen jëlum ma sa fay ku muy liggéeyloo te defal nu ak dégg akuk topp akuk jëriñu ba tey ñu ngi ñaan sunu borom moom yi nga xam ne moo am xam sañ man te kàttanam it di lu yemul fenn mu bàyyil nu fi Cheikh Mouhamadul Muntaxa ba ak dundam doon kiimaan ci ñëpp te yokk ak wéram yokk kàttanam yokk ak manam ba naal yi mu naalal Sëriñ Tuubaa yëpp àgg fu kawe njort ci daraje mbootum xasida yi. yàlla yow mi man lu la ñor Muntaxal Bachiri na wér gudd fan te mucc ci lor jàmm dal ko dal ñi ko wër.